Kibas TV. Abonnez ngir benn vidéo bay rek ci wa yalla baxna maniko problème yaangi soga démarrer ak événement tabaski bi wa baxna néna la doole doxul jamm dé amna teyeur yo xamna ndey san xalé jigen yo xamna teyeur buñ dem mu leen fess na fessuñu sen forme lañuy xor ak mu melna ndamaras ñawal leen day yak der wa néna la nga leen dem wa dama bëggon nga ñewul ma ci tay bass mu ñuko nono ma dem dama fessul mané ko dédé fessul dé des fois ñu ñëwal leen gën compliquer lool nan ko dédé patte fess bi ak ange bi fi ni dafa am réserve bu jëlul forme wa forme bobu teyeur mënu ci dara eh mané sama gaay teyeur mënul dara ci réserve bu manké ci ange wa lool moy problème bi nak fess ak ange mo koy duuy ba mu fess del nga sol tay bass mu tok nga sol robe mu daali tok lan la luy problème bi teyeur mënu ci dara bay leen sol teyeur yi eh néna la kër as dañu yok dosage pomade ki gelia bi waaw mané dañuy jëm ci événement dañu yokkat dosage ki gelia bi mu and li nga xamanteni machallah moy poudre bi nga xamne mo lay doxé sé raxa sa impureté bu féké da nga amé ay sam mba nga amé ñukum siti mba nga amé yaram bu dëgël ay ca gamba nga non disponible na fi ci intime femme kër as donc machallah ñu ngi lay jaajeufal bu baaxa baaxa ba kër ci as mais dañuy rebondir dañuy ñëwaat ci sujet bi nga sulu ñëwon kérok ci la fois passé ci TikTok bi donc ci modou yi nga xamanteni machallah ñu ngi ci kat ci xaté suñu xalé dëkk bi ndaysan donc voilà ñu waxon ko gaay intéressé won ci débat bi donc ñu bëggon rek ñu ñëwaat encore ci sujet bobu parce que wax deug yalla commencé na jël empreinte donc gaay ñu ngi woté à tout moment di souligner genre ka bu mel non donc buñ ci mëné ñëwaat ci sujet bobu témoignage yuñ ci am bari na amna ci sax ño xamanteni ni dem nañu ba yonné ay vocal di yonné ay preuve ak lu neñu yonné ko miya ñun nekku ñu fi pour yakal ki que ce soit effectivement dañu am ay rak am ay mak am ay nijaay yo xamni ñinga ci bitim rew difa dan sen doole donc tay buñuy wax ci modou yi ñun ci suñu bop lañuy wax parce que suñu rak nga fa suñu magal nga fa suñu nijaay nga fa du deug effectivement kon nak buñu dé waxtaan tay ci benn mbir c'est parce que dañuy gis mu commencer nek phénomène ñu alerter wax ci ndax olaf neena xodde ko gën manam xodde ko bala nga lakale fagaru mo gën di faju waxuñu ni ñëpp mais phénomène bu amé tañu bokku ci yeen diko def la buñuy alerter ñëpp lañ koy massawalé ku ci bokul bokko ci luñ ci gisé sen bop tañu fekk defuñu ko lutax affaire bu wara nakari ñen ni alors que yow bokulo ci am det tay man miya buñ ni won TikTok ni nangam ta man bokuma ci mais duma nakari dama koy partager sax ndax sensibilisation la waaw li ñuy wax ni itam sensibilisation la parce que les faits sont déjà là du ben du ñaar du ñet commencé wul ren commencé wul daw bu ñëkkaan modou yi yag nañu bi ñuy nekk ay xalé suñuy grand frère du jogé bitim réew du ñëw loolu fenn du fekk ni ñu daan dundé moy que ni grand bu ci daan ñëw da nga daan dajalé sa xaaliss grand bu mësaana jogé bitim réew tay wacc ci koñ ah mara détal wér woowu yépp yéenay ak seen kër mooy dekk place noosu kaay bi ndax dañ naan diw bitim réew la jóge ñëw na xale yu jigéen jeeg kor jeeg jeeg jank jeeg njagamaar jeeg ñëpp fa lañu defoo kaay loolu fekk nañ ko dund nañu ko nga gis bu ñëwee dajji valise am kii mu jox ko lii kii mu joxe lii kii mu joxe lii su guddee ñu taal seeni auto dugg ci town bi defe naa am na sax ay rappeur yoo xamante ni génne woon nañ ko génne nañ ko son dugg ci town bi dem fly dem ci boîte de nuit yi jàpp ci booy laal ci xale yi non la doon aimé non la doon démé dañ koy wax ni mu doon démé d'accord légui nak tendance bobu mo commencé changer légui modou li ñu xewal légui moy miya bu len déssé juroom benn wèr ñu wara ñëw dañuy yonné sénégal tak soxna d'accord xalé bu jigen biñ doon gisantel ci internet bi daan waxtaan ak mom bu len léré né déssé dañen 6 mois pour ñu ñëw dañuy yonni sen mbokk ñan la yonné la may gu ñëk nga dagan len bu ñu dee ñëw Sénégal cëpp yàlla di jëli aéroport bu ñu ñëwee Sénégal dañuy dundandoo ak yow comme dunduk mari et femme parce que jabaram nga deux mois yi ñu fi def moom macha allah da ngay mel ni ku nekk aljan lañ firdaws loo joxoon ñu dagg ànd ak yow boîte parce que seen jabar heure bu leen neex la ñuy génn heure bu leen neex la ñuy dugg ànd ak yow différentes lieux bu leen neexee dem week-end Sali bu leen neexee dem week-end Ngapor bu leen neexee dem week-end Sim Saloum ànd ak yow di fëyi légi nak ce qui est inquiétant moy dañ lay def dañ lay dundulo ben dundu de rêve buñ la fekkone sen kër mën nañ la jëlal appartement buñ la sax yobu sen kër ngay sey appartement la lay jëlal wala ñu jëlal la chambre bu luxe décorer la ko ngeen nekk fofu yeen ñaar d'accord une fois que vacances bi jeex ñu dag billet nga gungé len ba aéroport so moytuul kérok ngay mujjé gisenté ak ñom ah oui bu ñu ñibi waté delu bitim réew commencé nak indi seen jikko
semaine bu ñëk bi mën nañ lay wo dila néméku commencé wañi appel yi heure bo leen woy ñu dama japp liggéey bi nangam liggéey bi nangam liggéey bi nangam dañ lay pousser jusqu'au bout amna ci goor ño xamni dañu dem ba abandonner seen soxna yone tuñu leen 1 franc ñu nekk fi Sénégal di dundu misère di dundu galère bu leen yalla natto ba nga del war seen kër bo fa nekké sa yaay kunu war dila jox nikki dila jox agn dila jox rer te pourtant sa jëk am nga jëkër wax yi sew yi commencé ñew sa jëkër du lu lay jëriñ nangam ak nangam légui yow ku jigen ki yaay dem ba mar muñ ba mëna to muñ nga yonne len vocal ba nga wolen téléphone ni len may ma sama baat li mo xew ci rew mi d'accord faaw ñukay waxtaan ni koy def nan ko ba ni ko defagul buñ ko def Li moy solution bi effectivement d'accord dañ koy wax pour que ñu xamni amna ndax les faits sont déjà là ñakul li tay amna ko tok di masran wax bi vexé nako ba mu yakane jabaram mu ma yoni waaw parce que le contraire la doon dégg des fois nga doon dégg né comme par exemple nit mi ngi bitim rew jabaram mi ngi Sénégal su waji ñëwé des fois nga gis ñu tabalé ko ku jigen ki né waaw ñëw na gisul ci waji lim doon wut motax mu ñaan ko baat voilà parce que si jigen nañ dan jox photo bi lolu mo amone waye fim tool ni mom phénomène bi nga xamanteni mom mo xew moy goor ñi ñoy nibbi abandonner seen soxna madame nefi di taba ndaw si ma ci doon waxtanal barki dem ça fait 4 mois fim toll ni dañ ko mujjé génné appartement bi ko jëkërëm di lool ndax bi jëkër di ñëwé ko ci 3 mois la joxé ci appartement ndaw si da yaata yumbé commencé invité ay xaritam ñuy ñëw fofa jëkër jang fa muy dundu benn dundu de rêve ndax ci koñ bi nga nekkon nek célibataire légui ñu ni am nga jëkëru modou mu génné la seen kër duggal la ci appartement mais da ngay fly muy and ak yow di dem bus droit bu tay yene nga weekend fele weekend bi fele ngeen ko passé sa jikeur ñibbi fukki dirham yo jënde café bo xey sax muntul ko yoni d'accord ah oui nga dem ba appartement ba nga nekkon dañ la ci am mujjé genn légui da ngay mujjé obligé delu wat sen kër bo demé fofu pression familiale bi top la pression familiale fek kat ko fa encore tay dañuy dem bu jigeen ñu ñoy mujjé légui obligé légui pour yoni len vocal wala ñu envoyer len message ni len may len sama baat li moy li xew ci rew mi motax ñuy sensibiliser suñu rak yu jigeen yi yi nekk fi te am ay jëkëri mu te am ay fari modou fait très attention d'accord yeen itam suñu frère mo xam ngeen nek suñu grand frère mo xam ngeen nek suñu petit frère wala suñu nijaay tay def lolu balen ko ta xam ni ak ju reuy mo ci lek effectivement yalla buñ ci baye dom ndax mën nga ñew fekk mu jël grossesse ah oui mën nga dem fim tonni di ñibi wat baye ko eumb mu wara eumb sa dom ba kérok mu koy wusine sans assistance sans rien du tout xayna yewen rafetul nak wax deug fa yalla ni nga xam ni amagu ñu won xememtef pour def ko lillahi wa rasuluhu bokku len ci wax ni ta yalla bu ngeen am xememtef pour def ko mais dal li phénomène la bu xew ci rew mi ñu jot ci ay message par sutura taxna ba duñu tek message waxtu fi yalla ndax amana mën nga duggal vocal bi jikeru kañu yonne lolu deglu ko su baba day mel da koy wex mais dal dañuy alerter masale ko ñep ku ci gis sa bop yow lañ waxal ku ci gisul sa bop ku ndog yow d'accord coach bay ba tay damay ñëwaat ci même question bi donc est ce que tamit nekul tamit visa ci réseaux sociaux yi parce que tamit c'est un peu bizarre nga xamantek nit ci réseaux sociaux donc xamoko xamula donc nga jégg say dugantek mom mu yonne la ngeen def mariage à distance xamantew leen musul leen dundu xamantew leen ay jikko tamit est ce que tamit fotif bi nekul tamit ci côté bobu waaw duma ni fotif bi dafa nek fofu à 100% ndax moodu yag na nek bitim rew di tak soxna sum bisul d'accord dou deug lolu yag na yam tay tam ñom occasion bobu lañu am ndax 1 mois dafa gatt tay moodu yu bari tay buñu ñëw Sénégal tay 1 mois dafa kaas nañ fi def ci biir 1 mois bobu pour nga gëseunte fi ak xalé bu jigen bo bëgg ah c'est pas facile ay xeyna yeen moodu parce que moodu yi may xam yépp sama xarit yoy des fois nga gis le ñu né dooma xolo fo ci xalé wala kuma takko bëgg fan yi jabar la bëgg mais parce que non ñu attaque nit sax dañuy am intermédiaire pour ñu mëna am confiance nit boole leen ak nit occasion bobu dong luñu mëna am gis nga tay bari na surtout wa bitim rew yi leg ni ñu wala enregistrer suma numéro pour may gis sa esati pour en cas bo esati sa xarit bu def anniversaire wala genre yu mel non ci lañu mëna profiter pour gis xalé yu moli ah oui tiktok bi tay fimu teud bo fi duggé xalé yu moli yépp fimu teud wa bitim rew ñu leen di commenter ñoy aimer seen vidéo ñu def nangam parce que dañ leen di comprendre c'est leur seul moyen bu leen di fatali wat seen rew ah moodu bu bëggeen damay bay ba ñew Sénégal soko tan sama bop 1 mois mëno ci tan jabar mëno ci xam jikko jigeen kon nak dañuy nangu dañ leen di accepter le fait que ñuy jaaré sur le net pour am rep approche
mais nak lillahi wa rasuluhu bo fa jare ba pare ba gis qualité yi nga doon wul ci mom ba yoni say mbok ñu tak ko wax da yalla ne war nga mëna am ngor kunt ne ak mom effectivement ndax sey ngor da ca bok ci bir sey la ju lan la nek bu ci joge dara desatu ci kolere ci bir sey la bok bu ci joge dara desatu ci jigen ji nga déplacer wu ñew fek ko mu fess del nga jël ko ci bi mi jang nga xamni wagn la ay lu koy goor ñu bare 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 tamula ni la yaw la li fi nek ci ay goor tay ci bir senegal gi gën la rafet fouf gën la jantal fouf amana sax ñu upp la xaliss fouf ta da ci rew mi mu wacc fi ñoo ñu ñep ni yaw la bis bu yalla sak mu meuna am la contact direct visuel di rombu ay goor fi xolu len gisul len yaw ma nek ci bitim rew di passer ak mom appel kep pourtant yaw la bëgg yaw la accepter yaw la wax waw effectivement wa li du nga gel bi ngay doxal mu nek senegal mais amna ay goor yu ko bëgg yo xam ni ci rew mi téwul mom bëggulen mi ngi gisante ak ñom xamantena ak ñom pourtant da fi la len bayyi yow mu ci bitim rew yow la wax ni waw ba nangu guro joté sa guro yow la nangu wa ngor gogu nako de yalla mo wara nek nak lay tayub sey nak waw legi nak situation yoy yep bu ko jigen dundé nga ñew and ak mom pendant 2 mois muy dab sa banex foko nañ dem mun la ay ci li nga bëgg dund yépp mu dund ndoko ak yow wax dëgg fa yalla nak loolu warna am kolere ba bo ñibé bañ ko faté effectivement ah oui d'accord kon nak nañ ci bayyi wax xel bu baaxa baax surtout ñi nga xamni ñokoy dund ñu gëna yokka tax ñuy wax pour que keneen ki amone xememte fu def ko wax dëgg yalla bañ ko def waye itam jigeen ñi ñom itam baña tabbi aussi tamit ci yenn PSG wax dëgg fa yalla d'accord coach c'est important donc débat bi amna importance bu baaxa baax donc ñu ngi lay jaajeufal coach ci as bu baax ci sa disponibilité donc di remercier aussi tamit suñu internet len jaajeufal bu baaxa baax len dig dajé ba ëlëk inshallah jaangeen jëf.